assurance bi wallaay dama bëgg nga xam ne yéen a ko moom chauffeur yi ñu ngi leen di defal assurance bu gën ci yéen te doomu dëkk bi moo ko defar dañuy sot te ñoo ko moom suñu bopp. ana chauffeur yi par catégorie chauffeur par catégorie ana car rapide yi yow la yor bus nga yor ana ko yor minicar yow papa la yor yow la yor ana ko yor Ndiaga Ndiaye. mbokki Sénégal man Ousmane Gange maa ngi jaajëfal Jolof assurance ndax ñoo ma assuré sama lépp. Jolof assurance moo may assuré construction. Jolof assurance moo may assuré habitation. Jolof assurance moo may assuré assurance professionnelle. Jolof assurance moo may assuré responsabilité civile. li ma ci gën a neex mooy assurance vie. li ma ci gën a neex mooy assurance incendie. li ma ci gën a neex mooy assurance caution. li ma ci gën a neex mooy assurance automobile. bi ma ñëwee Rufisque teral nañ ma. Jolof assurance moo may assuré. nga dem ba Kaolack Ndangaan. Jolof assurance moo may assuré. nga dem ba Sébikotane. Jolof assurance moo may assuré. nga dem ba Mbour Gueye. Jolof assurance moo may assuré. boo demee ba Touba. Jolof assurance moo may assuré. boo demee ba Parcelles Assainies. Jolof assurance moo may assuré. boo demee ba Parcelles Assainies. Jolof assurance moo may assuré. nga dem ba Tambacounda. Jolof assurance moo may assuré. nga dem ba Saint-Louis Ndar Gueye.